jërë ngeen jëfati mbokk internet yéen ñi ñuy topp saa su ne seen chaîne bi di NGTV dal leen ak jàmm ginnaaw kàddu yi nga xamante moo di Maître Ngagne Demba Touré yëkkati woon ko teg ko ci kaw ki nga xamante ni moo di Bougane Gueye Dany yekk ko lu mel ni xamee ci benn conférence de presse boo xamante ni doon nañ ko amal àjjuma ji nga xamante ni moom la ñuy weesu nale tey jii nag mën nañ ko ci wàllu si dikk nga xamante ni moo di El Malick Ndiaye mi nga xamante ni mooy jëwriñ ji ñu wàllu mi yor wàllu dem beeg dikk bi si jaww jeeg si suuf si waaye tamit jëwriñ ji nga xamante moom lañ dénk tamit li nga xamante moo di tabax auto point yeeg tali moom moomee nag yekk lu mel ni xamee ki nga xamante ni moo di Bougane Gueye Dany moomee nag noonu noppalu te xam ne nag ñun ñi nag yàlla moo ñu fi teg te loolee nag mën nañ ne bëggoon nangoo rek noppal boppam waaye bëggoon nangul tamit dana sonal boppam bu baax a baax moom nag bu yaakaar ne ñun ñi nag maanaam génn si prison bi rek jël ndam li bu fekkee ne loolu la ñuy soxoree tamit dina xam waaye nag moom lu mu mënul comprendre nag mooy que ne ñun dañoo génn si li nga xamante ni moo di si prison bi gën a leer waaye tamit gën a am yaram loolu tamit bokk na si li nga xamante ni moo ko gën a métti balaa ñoo sëriñ ñu déglu ki nga xamante moo di El Malick Ndiaye waaye laata loolee képp kuy gan si pass mi ngi lay ñaan nga abonné te activé cloche bi bu leen fàtte di abonné ay mbokkam waxtaan ak moom ngóor soosu gis naa ko muy tëb di wax rek bu mu ci wax lu ëpp de Bougane Gueye xam nga lu tax xëy na gis nañu ñi ñu dugg prison génn xam naa ñu ne ñii kat dara dalu leen pourtant bi ñu génnee nangam ñu leer nañ yaakaar ne prison ci kii bi la bokk mën naa waat ne moom bu ñu koy dugal central bi jooy te di menace dama ne prison waxuma menace dama ne moom tey jii nii li ñu gërëyelu di Sonko te bokkuñu. nee Sonko mooy ragal mais dañ opposé wu rek. mais Sonko mooy ragal moo taxawoon mu ne Sonko il a du courage dëgg la dafa xeexal Sénégal. moo ko wax dafa ko jëm seetaan naa vaaru 7 minutes bu ñu ko tegal 7 minutes de vaar. waaw boobu gudd na de. ku ñu wax dem leen ngeen xool. waaye dafa 30 secondes rek. sang 310 xaw ma 210 21 oui ou 210 quelque chose comme ça. vaaru 7 minutes. muy wax muy vaar yëpp nag ci déclaration ci Sonko day wax weddi après ma toog man très sincèrement dama ko yërëm parce que je sais qu'il souffre. Et il souffre énormément. Parce que malgré li mu jàpp ne moom moo gën a jantal Sonko moo ëpp alal Sonko moo fi créé emploi nee na Sonko mosul créé nangam mënul fexe ba am parrainage jàll. malgré li muy def lépp mënul c'est-à-dire et puis ak ses discours ak ses analyses très franchement na delluwaat ci business am man su ma amee ma koy conseillé loolu laa ko te na ko nag bu ñu ko jay mukk ba muy fii jéem a def loo xam ne tey bu ko justice woowee mu gën a bëtam di jooy. loolu Issa di tuddee xëy na nag li yëpp li ko waral mooy yaru maam mais gis nga. yaa ngi doon comme di ko financé gis nga non damay wax rek. yaa ngi doon di wax justice ak bu ñu ko. yaru maam nga nekk di bal di réew ci mbedd mi la gars yi di defalee bagage de. donc na nekk nit gis nga président Sonko n'est pas Sonko qui veut de. n'est pas Sonko qui veut. loolu ñëpp xam nañ ko. on verra le 17 novembre ça va être trop. émission bi jeex na 4 heures d'émission. moo ngi noonu kon mbokk internet ñoo ko déggandoo kàddu yi ki nga xamante moo di El Malick Ndiaye yu mu yëgati teg ko ci kaw ki nga xamante moo di Bougane Gueye Dany moomee nag kon mu mel ni kon jamono ji langue politique yi nag wéet na ci bu baax a baax fi nga xamante ni moo di ci pouvoir bi ñi nga xamante ni ñoo féete ci pouvoir bi nag mayatuñ ko dara donte nag moom mii nag mën nañ ne moom it saa yu pouvoir bi génnee wax moom it mu génn sa côté ba sa des daal di wéedu lu ne mel loolee nag mën nañ ne taxul mu sonn si benn yoon waaye saa yu nekk tamit comme ni ko El Malick Ndiaye waxee VAR bi tamit di ko wéddi kàddu yi nga xamante da koy yëgati di ko teg ci Ousmane Sonko maanaam mooy di moo xam mu koy tàgg wala sax mu koy xas loolee tamit nekk kàddu yoo xamante ni tamit yu wóoroo lool li nga xamante ni moo di réalité dëkk bi te nit ku nekk tamit maanaam say kàddu rek lañ lay mën a jàppe ndax Ousmane Sonko mi mën nañ ne ay kàddoom rek moom la ko Sénégal yi jàppee moo tax tamit Sénégal yi wooteel ki nga xamante ni moom moo ko joxañ comme naa yaakaar ne nag tey ki nga xamante moo di Bougane Gueye Dany nag moom it boo bëggee mel noonu moom it il faut muy seetaat bu baax kàddu yi nga xamante ni moom lay yëgati parfois nag mën nañ ne ay kàddoom nag da koy nax bu baax a baax ak jikko yi ñi nga xamante ñoo di Sénégalais yi